Yow walé wo. Sumay nuyu lay ak suma ko dundul yow yama koy wax. Gis nga sama yaay lu mu wax man loolu lay def. Gis nga lay bu metto won makoy nuyu, makoy nuyu. Gis nga bu baaxon kon suma ko rom la makoy nuyu mais lay baaxul. Té nak yow ku wané nga. Gis nga lay pour mu genn kër gi ay ndabu la sax jour mom lay saray. Dara yow rew nga dé. Yow sa togaay bi ñakul lo bëgg mais yow ne ciop ni gadd na ma sax amna mo bëgg ci ni nga amna lu mo bëgg ti kay 3000 lek la bëggoon nak yaay yow daal ni nga bëgg dëkk ak man 3000 5000 dem jox ma la 5000 dem ci guddii té nga xiyaat na ma 3000 yaay 3000 lek nak bariwul su bariwul say bëtt waye man bari na samay bëtt jox ma rek ba bax na suma diggé na la 300 pochet bu amé ma jox ma ba nga nek ma té na la jox yé waaw kay fatu na yo dem waron waxat ki finiste bi sa pap mo dox sun waxtan bi bayina ko fof man ay da yow man xawma ba xam lay da ko japp serigne xawma neena mako man dama wara respecter lay sumako rombe makoy nuyu dox ko cer bu mi yel mu setan setan tax mu melni mengal nonu aji bint mi nit la man yi mom du nem lay da dem beug nga defal mako nima ko def min tuwe ko far sama ci keur bi diko rombu gauche diko rombu da bu ko yegal sa yaram na lay nga dox ci keur bi mom bu la mek lay su baxul dana ko def comme domi ma su ko jur lay baxul tay baxul ulul aji bint mom bako fof kok mom luñ ko yak bi lañu wax taw bo mousé mous na bo defay dof na mom dafa tombe bu dof non aji bint du dem fi dama jaaxal tax man ay man aji bint mi ki dafit la Assalamu alaykum salam. Jabe ay bo. Waaw ci lo nek. Na ndof. Na mu na la. Ça va? Ah sama riyaba. Allo ma fi. Ça va? Na ndof. Ay ci jaw. Ça va? Ça va sant. Ci lo ne? Ba ya def ni. Di fexu rek tangor bëgg ñu waray. Aduna rek ngay wër. Arsul. Tegal li. Waye nak tay ma wax la ñaar. Lenn ma taxal du tay. Ma jamm la. Yé ma ex ci ba leen di wax. Wa d'accord. Ay sal rek. Li wa koñ bi di nouti nouté ci koñ bi. Lolo ma taxajuk. Ñu wax ci la sa bop nak ndax sa gemmañ gi xassana sa doomi ndaye la koy wax wañ sa galaaj ñu jam xale bi nek ci biir kër bi mi nga nekk ak mom mom la dëkk bëpp di kumbul lay lay li nga nekk ak mom ci kër gi wañ ci sa galaaj bu baax ñu jam la ta nga defaraat ko defaraat sa togi nak mom ndax xale bi def ko comme doomi nga jur boko defal comme doomi nga jur du ngeen am ben problème wañu sa galak xëriire wax da nga li nga dégg ci bi ci mo la taxaju waw man li nga dégg yëngaluma déggoma dé gis nga ñuy wax sama gannaaw la ñuy waxé waye suma jaakarlo ñun bu ñuy wax ña nekk ci mbéd ma ñoy wax waye suma biir kër mako gérer sama bop jégguma gérer sama biir kër limay wax ci yow ni xam nga nit day dégglu da ngay dégglu may ma xam nga da nga ñëw di calamé di am loy expliquer man soxluma explication kon ba gis nga lay ci keur gi la juddo fi la yaro fi la magge li liñ wax ci mbedd mi je m'en moque lijeunt len nak bu baakha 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 baax ndax fa yow yegg yep du man yegg fa ni nga meuna toge ak man waxtana ne ak man meuna toge gu ambedd mi mepp ni len li la lay def xale bi dal boko beugé bo beugé nek ci lu baax ding ko tek fa ko tek ko ci yoon bi rek def ko comme dom ji nga jur rek ndax dom ji nga jur bu don mom la doko sanni mbali doko wax lu bax lu bon li nga koy wax doko ko wax lu bax rek koy wax lu baxon ma bot ko rogant ko xam nga lan la fat xaju fi lay ndayu lay num fi sey won mum fi tege ba tay ndayu lay num fi sey won mum fi tege ba tay deggoma de mang lay deggal jang nga diggu bax joxo nok bu bax bi way dama ta xam kon jeexna dom ji wul pir ngay wax kon jeexna waaw kon li ngay wax degg na ko dikkal xam nga lay yalla da def ma sey ci keur ji sama bir ma machallah ayuma ga sama bir bi firul yalla def ma wosun dom bu jigen ndayam doga jël bir def fi lu neweng nak de ay ma ba fi defet kon bok ni domam mel nday jam mel non la dom jam mana mel nak yow mi da ko rafetal lay bu ndayam baxon mom du bax lay musul bax puta bir mo ndayam ayam lay da bon ndayam bon yu bok bon man xolal sama keur gi duma fi dekk ak gor bu bon waxuma la jigen dugal mayo way way xolal mané jogal wa dit lu wax ji la mu xolal
man dama ñew sa kër di la wax sunu baax man jégg na rek ma ci fekkalal juma ma nga ñu di sax man jamm rek ma taxaju man waaw ni nga ma sa mel man jamm rek ma taxaju xolal bye bye Yeah, boy. Oh, what? I'm going to go to the telephone. I'm going to go to the telephone. Lolu ma ci nakari deug mais mo ko fa nga jottal ni mu jëm ko def pexé ni def la miru mbaw ma yaara mën de ta xassa lay tégué ni ko par ay xalé bi ah ma ngi mëna lekki xaliss bi nak ko ci ko ah ah paré yo de bo taxé mo wutal ma ay voix rek ma géré mbaw wa nga ko nang won fa nga mo programme ngi def bilan wa yow top man sama bilan dama ko téle bi ma waxé tak rek la ko taxaw lay waxal ma dégg ma am la lay nitil dex yi ñu wul ci tilim ci dex gi ñu ci soti mbal dex gi bari na yo ñex ni bari na billah wallahi suñ ko aménager won nak def fa ay banc public yu toj def fa ay petit resto lolu recette lay yobu ci mairie bi sax caisse mairie touriste nga wax ni rek touriste lay wax so ko defere ba mu rafet touriste yi dañuy joggé à l'extérieur ñeu fi diko visiter pourquoi ala ci soy indi salu ni mo mel dañ koy defare mais def du pour sorti mbal yo yaal ñuy bëkk reuy mbal hein yow taxawa ci lolu yow tam non yow xolal vidéo lay vidéo tassaro ko ci internet rek ñi ñu wuy ci la waaw lolu ban sama lolu mo boko defé mo jam rek mais mama sa dang ma jaalo bama yow jinde gi ñaar mburo la fekk ci pagne alimatu mom da yewul pour ndeki wala kon jogul ndeki non parce que alimatu debiti mom bu fekke terna yew mom bi xëccok mom bu yor mu tand ben bay benen mais fi dama ne fekk fa ñaari mbu ci la xam na lu xew da yal mo xew yow tamit lu tax mu dënd ba legi dara jogul deful dal ah amana mom bi gëne nek xalé yi fi mam yoy def ko daan daane yi lool manam ay rab ak yoy andando yoy ay na daan ah dal nako dal la bi nekki xalé dal na tok 2 jours alimenté du lek du nan ne bi mu teud meun fa teud du lek du nan joy rek lay def ko dañ ko yow hôpital mo ay yayam yow lo du fa di hôpital baye nak hôpital yeen lu ñuy ni la ngeen hôpital yeen dal lepp tuba bi ko wara fa wa men nga jappale ko alimenté ya yayam lool mom wedduma ko xana bu ma joge rek seen ñuy def ah ba nga ko ma ngi yegg bop ko ba yow eh yow do to ba ni nga nekké res yow yow man nga di dal ci ak ban nga dal ñam ba man ba ci dal rek rabbe bañ kër gi dara rek may jéngalu lu ci fan yi ma tok ni yeb ñoom ah xam solo lay ben problème ay ay bur bur lu wa may gël gël bu baax baax man kay li ma lay conseil lenn rek la moy nga yok gor gor ban dina ko def inshallah te fani sax sala mom tamit commencé na ma nuy te man lool rek la doon ñaan yalla wallahi ndax sama rak la te man ñom ñepp la bëgg deug la way nak lay lool sante yalla la comme sala yalla def na xelam ñewaan na ci yow bu mu leen ñu leen sekkat jam sante yalla baax te ñom sax dañu bon te na seen yaay ji bon ji mo leen yobale ci li ñuy def rek way ken gënul len surtout sala dege wala dem mais isa mom mo yeba ji bele lay isa de fi may wax ak yow xamatuma ci lan la nek li jënté tuñ ma xam ñu ne lek na xam ñu ne nan na ma ngi ni dess ak yalla wallahi ay yalla baana yalla de waxul ken dara ba nga di nga am lu bon inshallah nana ma lay ñew bay la may dem ay way lay di dem na ko wette li ma ba ci kanam dina fi jaara yalla ay dem ni bay ma fi man rek yoy sama préféré nga alal de yalla def na dina fi ñewat ba ba na may dem way nak ni nga defon
bu ko defati be d'accord amul problème genn ñu lay wër kenn xamul fo ñu bon bon problème ñu ngi ma seen wa ke inshallah merci beaucoup Sam, sama tanki dia waktu dia le tank mbok la tank dekodo tank xarit ak wonere ndax defena ni yag nañu lol ci gox bi be mbok yi jaxaso bi nga xamanteni defena ni ñepp ben lañ ci tonni te li yon moy en tank imam relum moy fexé bi nga xamanteni problème amna wala yu mel ni nga ñew so sa dal ño set ci kilifa yi waxtan ak ñom deng ndax defena ni lolu ci dina la bok inshallah li ma bëgg wax rek moy wala dafa wax ni ku dess rek da ngay dessé inshallah te yakarna ni aji soxna fall seen na la sey prophète mashallah ba yalla jëlé ko fi ya yalla jëlé ko fi wax deug yalla mashallah kéro biñ ko teulé diko yobbu yow ya taxaw ni gërem nako sant nako té moy neugit da nga né seyel na la sey prophète machallah ma yakar nak bu fekké da fi baye njabot njabot gogo bu su ngalam na wara doon ci yow njabot gogo da ngay wara topato té ngi wara jappalé da ngay wara dimbali naam togaay du am ndax deng jakk ni ngi noddu yow la ñewon dina ñew wax sa nak ba paré doga dem dama jaaxal wa bu mu la jaaxal ndax abdoulay da fa ñew suma kër abdoulay ñew na fa xol bu jeex ak xol bu naxari way laati moy ñew suma kër man digg na ri mari nit ñi ñu may wax way ce que mom mi day mbili gi mo sol dalam ñew ba ci man waxal ma ne ma limi dund ci bir kërëm ji ak tantam ji wallahi wal kitab xam nga ya fa tut te yaay nek al akhir war nako surani lolu motax may na ñew pour lu waslu ak ci xale bi waslu ak ci mom hein dimbali ko te yalla tax bu topp jigen ñi dem tuy war lolu moy sama tank day jeureuf imam ablay bu mu deg lu do am problème mi am mok tantam ablay waxna ko ni ko muñ mu and ak tantam nek ak mom ci jam mais ablay fi la ñu sax tantam ñu bolé mom ni da doon yux ci kaw ak diko anglé han ablay mu ñu ko wax mu deg suma deg lu problème yeb duko am mais fu tollu mok tantam mel na xadi mu sikir te mo mënuma deggal mo mënu ñu tantam tantam mo togg mo yak mo def lepp ñom ñoko fotal yépp yërem mi sol comme mo lay wax fu nek mu dem fa wax dem na ci rakki wax fa lu neen ni mo lay dund ci kër gi ñu wat encore ci yow du wax buma deggalon limako sant mu def ko kon li yépp duko am limu wax yépp duko def mu degg ak tantam te mu lool la ko sant d'accord na samba Abdoulaye day ya ko jour ci farat yalla sunna muhammad way gënal ni ko xam xala bu yalla yar bopum la jakk je dem mom rek mo fay gëne gu fay julli faja amul benn waxtu bo xamne Abdoulaye mu ngoy tad ci jakk ji bolé ko yar ak teggi wax ndank dox ndank teet gox bi yépp lu lañ sédé té li ñepp wax moy dëgg gis nga ñu dal ni dal na goor yalla yu bari té jigéen seytane la yow yaay seytane yaay christ yaay nafiq duma na iliman dama na ibrahima gey yow lan la yow da li nga bëgg nekk ci kon bi sa problème sa kër mo upp suñu problème ñun amuñu benn problème ñun ñun ci jamm li jëf li nga bayyi sa kër mo nga jëf li ñi bayyi seen biir kër yow man nga dëkke ni sama dëkk di nga bëgg rubé yow nga lay da ñew sa kër amuñu lay yow yag lay ci pot finiste nga lay na fiq la yene meuna and ndax say say goor ngeen pedofine bi nga doon bon boy beug de yes ba wo xare ndoy ba wo xare yu man jank yak jek bo la bo xam nga la ko bu xamal ma yow di nga bëgg defé dugal ci bi bon nga yes la bo baax won yanga jak jay nodd da dugal ko mu sambo baxna ma ngi ñew dem leg li yep la am lay ko li yep am lay ko di day finiste setan ñew na da ngay dajj dajj bëgg ma rubé sama jëkkeur di wut lo def ta xalé ci ko yëm rasat lu ngalen goor goor mu ngalen ko bo xamal na men li bo xam ngay def kaw ya tang lu bon mu la ci ñu ñu man yow ay man li man ni baax ya ci jakk day ñoo yow tamit lu ki ormal ko yow nak ya gëna mank ñepp yow ni ñu ci gëna yow ya gëna mank ñepp tok mank tan ko ba banal eh mappim
awma dara lu may wax ak yow ya nga may yes ñep amé gane jambar naka la gën ñu ñala gis yalla mo wax deug la gën gën gisé trop mais nak la fois passé ñu na sa galé mais fekk ma la fa quoi boy sa père mo fekk boy dama dakk comme xaj dund loma lu metti billah yow la mara bo ñu gaa dama mbugo o mess nga ne man ngay sét nga def ko jikko nanité mo wala boy bi wa lol tam deug la mais boy bi nak mo fa wol won quoi mo fi invité won la fois passé xam nga ñu waxtaan mais pa bi mu fekké boy dund loma lu metti billah dama dakk boy comme xaj son mais bo gisé pa bi comportement ak ñun dé bañ juste ñu jël yenen ki jikko yi nga ne boy mom lañu yott parce que yow ñaakul yaangi sétan TikTok wala nga xol sa gaay seen 60 bi ñuy def mom loolu lañuy bañal parce que bëggul tamit alimentu am benen fréquentation bo ban loolu motax mi jëk ci di jëma jaay diko parma mais yow nénal toujours bo ñëw del jëf diko nanté nga ñëw nga nek lu metti mi né ma nga sét man après dina gëné bor yeena ngeen gissé loolu metti wul ah loolu tam dëgg la xolal mais boy sa père du tang boy non son pa mom non boy kër dama tit sax boy dafa dugg rek boy dal sama kaw né wa nga mo nga fa fek mom ni suba bu neex la wo mom ay da lay neex lay boy ba dama dara yow xolal après xolal defal tew wa dara lu metti metti bu faati man nga inshallah am problème man bo né man la rek li ciis na ko gérer am problème mais yow xamna après na fa jaar ok mais da ñu mer Grand frère. Waye ci do nek tay. Mo tay ira nga ma dekk. Mo la dekk ci dal. Da nga mo na jela. Yow kan nga dekk ci kess gi? Ko jël fa di. Ni tay jamu la rek. Tay jamu. Ba yow bu yow se di sey ci keur. Bo fi ñewé len bala nga fi ñewati yalla xam lool baxul. Hein? Yow war nga comprendre. Ah, xam nga sama activité. Da nga wara bol ci tay nak. Wa ci do ne sante yalla sa wa na mon nala de yo sa nga bes wa ni ngol tay xana da amul dugu ah waxtan bi neex na trop mais tay nak suma tanki yo ya ko taxam man mi ba jam la rek parce que dafa am secret bo xamanteni man ko tey suma xol depuis lor mais dem na ba benn moment dal mu ngi wuté li may wax la dama bëgg nga déggul ak sa xel da bañ ma déggul waxo ma wax ko wala buma ko wax suma ko waxe sama mag bi nga xamanteni dafa am cardiaque ba du am problème to aussi li depuis lor man ko denc suma xol bi mu metti ma trop yo waxal letto mu ba nga firima c'est juste problème sa sorte sa jeba lo de tay dal ma gis ci mom ay changement yo xamanteni vraiment daf may jaxal dal sama jeb bu baax bo yeug jam ak jeriñ mom waxma kene yow mi ya changer waye koku mom changer wu changement mom budé am yow mi la nek waye ci ki di ko bëne ko ci man té mak bak té mo ngir ba légui mo nek ci mo ñu mëna sa soppé ko dé yeen goor ñi da ngeen melni ay kakata arc-en-ciel sax mo leen tané ay sama djeg bi mom gisuma ci mom ben sik ma ngi dem marché ndu bi mo ñe togal djegu djel day ko sul lan ngay def fi lan ngay def fi la lay la yow lan la la waxon da nga waru ñew fi man waxuma la won sa tank warul bari fi ci keur gi fi suma rak mo fi sey heure buma neex la fi ñew heure buma ko sentiré dama fi ñew la yow lan la da nak na wax len wax ci secret bi momu fi indi wax secret wala wax ay secret
mais n'oublie pas lo xam ci man rek xam na ci yow lu bari est ce que amé degu ba té li la war nopi mo la war est ce que amé deg yo chaque fois bu mo waxé nga may djéma menacer ak dima wagn menacer ce boss mo gëna pire lu leer la la wax c'est ce que tu penses mané la sa boss wallahi bes bu mako waxé wa ta faire foot man li jëndu mo rew merci mais un homme averti en vaut deux et moi je ne patine pas on verra et wiou ma dama lay tanc ci mur bi yow je ne patine pas Allo? Salafou ni? Waka ñu wala sax ma ngi sama nek. Ayé. Nay to. Yeah. Yo da leer ñu bëgg dikki. Kon show bi rek ben ko ci ñu. Ñoo nit mo sama togo nek sama telephone ni connecté wu. Moto gi dañu duma wétal gisoo sank bi légui man ak ma nek ci ligue kenn nek na ñew légui di la wétal légui loolu ñu boole non rek dama bëggoon waxtaan wa am nga sama jàkk duma nek neex na kenn waxat ko ba ko jéx na da lay la bëggoon jappalé da barki dem dama tok fi dégg mi wax téléphone bëgg ko jappalé nak ndax dama déggé mi wax ak waaji légui na waaw bu ko na defal mo da xamna ne bu ne man rek suma ko jox fi bu suba bu ko jël dafa am fuma jotta jaaram mo sama tiene tiene gi sama tiene la mako mo dem ba do jël ko dugul ci sagam mank te bu ko gis ni ko tek bet ay ay do nga bu def lol jublu ma dara lu bom da xam nga lay tay jup mako don jox miami du ko naw fuma jaar ak lay tamit dafa metti lay luma ko deful ci keur gi amut lay na def nak ko ci keur gi amna kersa yakarlo lay nan man koy jox nan ko nangam li ak li li wi ya sama tiar defal ma lu war rek du jakarlo mom rek nga jox mako duma ko ma sa def sañu mako awuma fi tamé ndax fima jaar ak lay awuma fi ki ko yo da fexel ba duggal ci cene gi ci sac bi te buñ ko gis buñ ko yek baana ko lolou la gis da mon mo en tout cas bëgna mu am lu ba ndax mo mérito na ko yo da defal rek yow yaay sama ciar dawal da yow xey tay ciato ciar wa kay Alimane, lan la ci suma mag la sey mo ne ma dal dem hopital suuy dem do mo wax ma yobul ha lan la loy joy xamou lu may joy bakari ndjay dama eumbe te yow mi yama eumbe hopital la joge alimane gis nga li bes boko saya yegge moy dena yo xam nga ni saya dafa am cardiaque même leg mo out solution jamono ji ku eum rek yow la neex dem li mo wax saya yeg nako rek moy dena te ko re yow ya ko ray kon yow ya bon bakri ndia yow ya bon amo loy def lu nga yak sama adina yak sama adina yaay yow li nga ñi fayé tay alimatu yow ya bon alimatu arrêtez le joy mayma dëng li ma mayma mo ut solution
sang sa bop sutural sang mu sutural
ndax li sa yaay bis bu ko yegge moy deena te su boba ñun ñoko ray te bul fatte ni notable la ci koñ bi setané nak mo bari doole moy dugg fu mu xajul setané mën na ma def na lo xamne je le regrette te olof neena su ndox tuuro sun baxa dess mi mën ñu roti wat bi moy nga dem bis bu la yalla maye sa bop man bébé bi nako jël yobbu ko orphelina nga ñëwaat dund sa dund ma dund sa dund kenn bañ ñu xamal dara c'est difficile nak mais lool rek moy solution bi lay gaaya ngi ne dana ngam bedd mbedd bour la bour ya ngi ne fi nak bul am dara lay ragal ak lay tej ñu duñ ay sacc ñu ay agresseurs lu do suñu ñak ñu soxlo ñu ay yoonu jambour xoxu ñu ci suñu nak ni nak momar wax na lepp daana fi lepp luñ am dañ koy seddo be luñuy jariñ xamna nak dina bizarre ci yow ndax te tamo ay fanan mbedd du tout mais ding ci dund experience bo xamantene ni parce que fi ñun des fois ñu jankante lo xamantene ni dañu waron sank mais yalla bour bi rek mo ñi a ding fi gis ño xamni pour ñu am fuñu dal problème la am ño xamni pour ñu am luñu sakkar ni problème lay doon di nga gis sax ay kilifa yo xamni bu guddi joré dañuy fanano joy ba beut set way nak mbedd baangi ni ku nek li la fi indi ni seen jëf yi naaw la leen yalla fay ni dañ leena liggey ñen ñu nattu yalla dal leen c'est vrai frère motax fi ak yaangi yew di am wër gi yaram di nek en forme santé ko borom malgré yaangi ci mbedd mais amna ñu tané ci ñu tax nga choisir life mbedd pour ñu def la bu mbedd dalal ak jamm frère la wax nak ben affaire gis nga liré yi ñuy sol mën na am ci ñun wër ci gëdj lañuy dem fo tok xaar mu woo gis nga montre bi ma tak ñu ci yalla ci mo ko baay ñu suwe ni waye nak ma lay wax ak dalal ak jam Alimat, bëgg naa ñu waxtaan entre frère et sœur. Comportement bi nga am nii bokkul ak yi fan yi mujj yi fi mujj am. Yow maa ngi yow ci biir kër gi dañ doon teg son di daw Dakar te foo na free nii nii. Mais nga jékki-jékki rek téye sa bopp mais dañ laa def dara la mu waxee. Dara xew. Alimat yi man maa wax man sa frère la mu waxee. Looy Joy, wéyam. Looy Joy. Le coup est déjà parti. Oui ou non? Tu vois, tu te fous de la balance que c'est une question. Papa, donne-moi la dalle. Oui ou non? Ça doit me dire, papa, ne fais pas ni. Allez, moi, toi. Allez, papa, donne-moi la dalle, tu te fais pas ni, papa. Allez, moi, toi. Allez, moi, toi. Allez, moi, toi. Allez, moi, toi. Oui ou non? Les baisses beaucoup, c'est un dégât, souci, c'est un dégât, c'est un dégât, c'est un dégât. Tu es clair? Je suis clair avec vous. Je vais faire le drame. Je vais le faire. Fais pas ça à moi. Non.
sa kanam bi ni ngeen ne xam naa ko bu baax c'est parce que am na li ngeen nëbb moo tax nga am comportement bi la moo xew da ngay nëbbaleeg man sa frère. Man dara xewul nëbb man ak yow ñuy wax xam naa ne même bu fekkee mu nga ko wax sama yaay wala sama baax man sa frère la te man ak yow nëbba mosul am suñu diggante la moo xew. Man nii sama yaram moo neexale en même temps sama ndig bi di métti daf naa sama tool. Léegi yow baamee du la métti mu nga ko wax da ngay préféré nga téye sa bopp di ngeen di daamu la def la moo tax boobu de waxoo ko woon. Yow laa wax Alimat eh loolu def nii yow laa xel wax la man man sama laa daam leneen lu lay métti kon looy jooy wax la man laan la Alimat on peut se rendre. Wër naa wër ba sonn wër naa ba sonn xawma xale bi fan la nekk ci àddina ay man xale bii di man man lii lu mu doon lii di yàlla ne jàmm ma sonn xamatuma sax fu may dem wër naa fépp wër naa trop sax. Mais fi nga dem gisoo ko. Suma kenn. Daa teel a ñëw sax ñun seen nañ ba sonn. Yow man ma wër fii nga ma da ngaa teel a ñëw. Waaye léegi yow nga fa ne amoo benn xaritam boo xam ne jege na jege woon nga ko boo ko mun a wër. Mais yow laa waxal. Man fi mu war a dugg laa xam. Te moom lii mosu ko def xëy rek dem. Police sax dem nañ fa ba def déclaration bi. Salaam aleykum. Aleykum salaam. Waakuma. Waaw. Ana Alima de. Gisuñu di Alima. Moom la ñu seet ni. Booba ba tey ñu ngi wër xamuñu fu mu nekk. Wër nañoo wër ba desetuñu ay testam. En tout cas daal affaire yi gaaw na trop. Doy na waat de. Xëy rek disparaitre nii kenn gisulaam. Kenn xamul foo nekk. Ah. Moom yow waxula woon dara moom ba muy dem waxula dara. Waaw. Waxuma dara te Alimata ma deux jours déggante wu maa ngi moom. Man sama xel dafa nekk ci dem yataag TV wax ko fa de. Xëy na ñoom suñu leen ko waxee ñoom mën nañu ko diffuser seen chaîne. Ah kon baax ma dem. Waaye mën a def lu ne. Non baax ma dem kon man dox loolu dégg. Ba mu fee am naa fa connaissance. Ñu def ko. Baax ma jëm dem foofu kon. Waaye si loolu moom ngay amatul. Doon. Te man ci ñu. Nu ngay amatul. Xaaral ma àgg si bi dalu. Waaye loolu noonu ko danaa sonn. Man sonn trop sax. Ma fi togal. Fi mu toll nii ñëpp a jaaxle. Ñëpp a jaaxle. Kenn xamul fan la dugg. Eh Bakary yéen yow laay waxal. Xam nga li fi nit ñi doon woon moo tax waxuma. Mais yow fi Alimane nii su booba jant bi sox. Xam nga ko bu baax est ce que yaa may dégg. Yow da nga insolente man duma sa morom ah sa moromu bàyyi laa dégg li ma la wax. Morom bàyyi kay. Oui. Maa ngi yow ñooy wax te yow su ma ne la Alima di nga ko génnee rek di nga ko génnee. Ma ne ku ne may dëkk waaye ma ka may daan. Maa ngi man di borom kër bu ñuy dab bi ñaan. Tu vas le regretter tu vas le regretter oui. Je vais te montrer de quel bois tu me suis. Waa mais boy. Frère. Naka mu. Yaa ngi am jaam nii. Lan ma xew ba nga wal ma fi. Boy Alimata daal moo xëy rek dem yoon kenn gisatu ko. Dem. Bilaay instant bi dama jànn xëy mu ne carrément naa ñu xool ndax ñu nekkul fii wala mu communiquer ak yow wax la sax am na fenn fu muy dem. Boy Alimata temps yëpp dama koy woo mais boy du ma ko jot. Moom lan moo tax mu am comportement. Wala boy laa jot affaire yooyu noonu. Lan moo tax mu am comportement boobu fan yëpp man damay wax ak moom ma ko ñëw fekk ci nekk Alimata lan moo la dem mu ne ma carrément dara daluma te dafa may leer ni kii am na lu ko métti du wax. Am na lu ko métti ndax fan yee passé doon nañ communiquer par téléphone. Mais day wax ak man bay jooy même su ma koy laaj sax boobu du ma nangoo wax lan moo xew. Man xaw ma nan moo demee fexe naa ko jooytu laaj ko bu sonn mais boobu du ma nangoo wax dara. Man daal maire bi doon na ma wax que boobu dafa am ay rab doon musuma ko xam. Mais sûrement moom du loolu du la mot nga musu ko def boy musul ñëw rek dem. Ba pare nga koy woo lu ma gën a mit da nga koy woo téléphone bi sunu du jël. Loolu doy na waar moom depuis kañ la disparaitre. Depuis matinal bi man dama woon naa ñëw fii puisque copain am nga au moins dina la am lu muy wax ak yow. Mais déclaré nga ko police. Fa lañ jógee maa ak père instant yi ñu ngi kër gi ma bàyyi maire moom situation santé bi état kenn xamul lu mu ñëw. Doy na waar de. Wala mu tëdd nii. Mais maman moom son état de santé. Waaye xam nga ni boy day métti day am lu ko métti force instant dama jaxasoo xaw ma safar laa war a dem wala laa war a def. Instant yi nii papa bi dama waxoon nañ médiatiser disparition dama doon dem Yadaake ma xam ne romb naa sa gaale mu ne naa la woo. Léegi kon est ce que duñ jéem a dem Yadaake ñu dénoncé ko foofu. Moo fi sos nañ dem yoon bi nii. Loolu doy na waar de loolu fi sos.
Yay boy. Yay boy fan nga nek? Ya lekatuma nanatuma. Guddigi di saf man ay gent. Yay sonuna. Amana tay so fi nekkon. Duma dundu metit bi ni yeb ñumay tek. Yay wetal nga mo. Yay way wax ma fo nek. Ndax sonuna torop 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 sax. Xolal dundu bi may dundu ni. Yay ma nek ci mbedd mi ni di dox. Xawma fuma jëm. Yay waro mo won bayyi fi. Yay boy nangama ba dem. Ay yay fuma lay jëlëti. Yay wétal nga ma torop torop sax. Frère, je suis là.
jigni ay or xama fexé ba paw gene ma galé lool graw na dé ñene depuis lool ba yag na ci mbéd bi dé boy mais boy lool ko na dé boy mbéd bi nga wax dé boy ak live ñu téré dé boy nga nek ci mbéd bi pendant tout ce temps boy boy da ngay xaru dé boy téyal ñi man ñi ma nekkal xolal duñ sax duñ nan mais boy c'est pas sûr boy mais boy nan la mënu fa la mëna dem ins bi boy sama der mo ngi yak ci koñ bi ay nan man ma violé ay binta wala mako ëmbal ni comme ça boy xam nga ni mënu ti ma dem fenn frère juste un conseil jëmal fexé def tout nga déllu sa galé nga waxtana sa père mo gën nga nek ci mbéd bi ni xam nga sa wa galé xam nga ci ban situation nga nek c'est pas sûr boy worul te laf bi dafa crédit boy jëmal def tout nga déllu sa galé man lool la lay conseil gan xol appel lol dinañ ci waxtan dama ñu wone pour xol ci la gem ma am dem mais boy bayal xel ci luma wax bu baax jema def tu nga delo sa gale boy bay li ngay def de ciul le fils bobu li yaay yeul lo yeul moy bi mo pabé pabé di wax ak lay pabé mo ëmbulon binta ba paré nan ko mu yaax bi pabé boy xol nga bax li ngay wax est ce que xamé nga pabé boy ki mako xamé ki xolal buñ ko dugalon ci bari ko huile sax bu génné ma xamé pabé la té xolal boudé pap moy papay ki lay ki xolal ñom ay doom ram la ñu seen fa kon nak boy boy xol mo bax fexel ba li lay bu ngoy yek bañu waxtan sek ñom sayer ba pare lolou ciol mo gënde ay moram lañ ñu yow ray nga gën bi yow ya uppal deug la dafa jaawale mais dafa ndank rek way tay mako boy ayor la dumul ma nga la ma tay mako lan moy tay mako yaru ngay xim xini ni etay benen problème du fi andi wat yow no yow tam no so sama gay mais lan ngeen def fi en plus fiñ joxante won rendez-vous mu ngi fess del nit jëm nañ leena ciotu sax mais il paraît dañ fa ray nit eh mako ray lan la sun eh tu la ferme eh gay ken rayu ken xam nga lan la kolon accident la won waji deena comprendre nga kolon mel leen dara xewul comprendre ngeen ok boy tok leen tok leen boy tok leen aju leen boy gay télé suñu aduna di sangé ñun wa buru mbéd amré lay wax ni gaay lan la wala dafa am loolu may neub amré gis na le responsable de la mort de Binta Binta si père de ce putain de connard yow lay wax ni gaay gaay man ci comprendre yow ak sa famille du ngeen nitu dara gaay sa papa di teudé doomu rakam ba boy bi li ci jëlé ëmb ba paré mu koy menacer nan ko pour mu ba boy bi jaaré fa dé ba mu wa yow calme toi boy ki jarul bab wa yow calme toi qu'il soit coupable ou non ki dorul and ak ñun sa and ak ñun jeexna naka jekk sa kanam bi ngay lewetal di ñew ci ñun xamona ni do nitu dara boy gaay bu len méré ci sen comportement gis nga deug la Binta buñ ko xamé yagul quoi mais lim def ci suñ xol yi ni da fi sax ba abadan boy pourquoi sam papa du jëf ci ñaaw ji ci ni dé da len da xamna police bu défé ligéem deug ci prison bi lay déré lan la def yalla bu mérito façon métit bi ma ngi joy sama yaay noppé guma li téggu wat sama kaw boy foko tirus for boy oui ma xeyna peut-être tuner pour rien sois fort ok rich lol mom du ko def xamna ko bu baax limay metti rek moy duma ko dul gissat ba abadan mën na la ñaan ben faveur yola deug
est-ce que mën nga ma yobbu fi ngeen denc Binta? Si si mën na nek mais doon tay balu suba. Père Bakary mi da ñu faaw ñu ko bar muuti alimenté diko tuddé goudé ak bëcëk ci bi kër ba alimenté mi sa dafa mu jël ñaka doon mom mi la mom mi la Bakary ya def li dajal lañ mom la wuy ma fi yow lan la li war la bête ay man sen bay ki mo waré yow la wax ni yow ya la su bax yow yow ya la su bax defal dal wa ki ku bar la dal la ya la su bax yow lo bi ya koy li jël ma ko li jël yow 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 dara ya la su bax wa de defal dal ba mo defal dal da nga mën di wax rek da nga mën di wax rek waxal way yow bi waxal te mom moy lan ni lan lay wax Fat Bintou salaam waxal Fat Bintou yeena bokku ndey ak bay kan moko mën ya kan mo umbal Fat Bintou yow ni han tose wa alaykoum kan moko mën maalim salaam c'est la police police Bakary Ndiaye vous êtes en état d'arrestation ni mom ni bi nga baye fi rek yo xam nga yow li ni dina yow yow tamam yow bo bañu torox la def dama kon xaar ma duggal ko sama bir mbubu xaar ma duggal ko sama bir mbubu way yow bu len ki way oui ma sarax ma ngir yalla dama pri non yow bu len ki yaa sarax ma ngir yalla mo fils yaa bu def ni yalla nañ dem yaa ay baati ma yow yo sanga fi to di nga yow père dem na mais sa tam ma ko lu jënd bu fagane ci gënal nonu yaa ngi nax sa bop e gëna gëna da ngay deg wax gëna gëna wa yow eh gëna gëna ba la may wo eh gëna gëna